Mbacke yaakaar Sëñ Fallu Mbacke indi leen addiya Sëñ Fallu Mbacke barke Sëñ Fallu Mbacke indi leen addiya barke Sëñ Fallu Mbacke alaaji Fallu laay alaaji Fallu laay alaaji Fallu laay alaaji Fallu Mbacke Baye Abdul Karim Mbacke alaaji Fallu Mbacke mooy Fallu Fallu mën ko mu mën Fallu awan daay man bi man dama am jëzaay ko ala alaaji Fallu Mbacke rawna monem niti aram lolune sodami dinar ma fo la budon len faal zere la ilaha yàlla sëriñ boole defal ni balam baax di nuyu borom dëkk bi ak mboolem yi dëkk ci dëkk bi yëpp baax moo xam góor ñi wala jigéen ñi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd nuyoo boo xam ne salaaw am na tàmbali waaye amul yi mooy baax di nuyu ilimaanu dëkk bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne alxulamaa warasatul anbiyaa ñoom naka borom xam-xam yi ñuy wutal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf kon ñu ngi leen nuyu baax ay di nuyu sëñ Modou ak sëñ Moussa mi nga xam ne suñu borom dogal ne saa yu bés bu tëree dana ñu déggante wala ndax mun ak ñoom ñoo bokk fu ñu ne Dakar baax danañ ma ci soññu baax te suñu borom dogal ñu doon samay wëlëre doon samay jëwriñ baax suñu xol sedd na di nuyu mboolem jànkat ñi fi ne yëpp ak soxna yëpp tuut tànkay bàyyi ci kenn noo ngi tuub tey jéggalu yàlla ñu fekk waat ko barki alxuraan xasaay xam naa bés bi xaw a xat lool waaye lépp taw fex na noo ngi tuub tey jéggalu suñ programme moom lay siyaar baax waaye suñ animateur duñ ko fàtte ndax mboolem lu ñu fi wax mu jàgg ci moom la jaare kon moom la ñaan yàlla suñu borom gën a taxaw biir ak biti defal leen dimbalam yokk matériel ba leen ci bëgg suñu borom defal la ko jërë ngeen jëf